maintenant. Ils ont compris. Ils ont compris. Ils ont compris maintenant. Wallaay dëgg la wallaay dëgg la wallaay dëgg la. Zéro violence. Zéro violence. Nagay dugg Sonko ak Barthélémy Dias dugg nañ ci kër gi dugg nañ ci kër gi la illa sa waay Sonko ay bal la ñuy dóor